bolé baba ka jàddel si waat si kër ga. Xawlal gis nga boo demee na nga lekk ba suur te dana law. Dinaa si taxaw ba indiwaat Kadia kër ga incha allah. Kadia dinaa ko jëliwaat indi ko ci kër gi. Mais dem naa ba gisal sama bopp ne Kadia lépp lu mu dugg moo ko tey. Comme David Sakharit la tàmba nga waxtaan ak moom. Aw ko mu jël décision mu tànn kan la ci bëgg. Ndax ñu am jàmm wala man dinaa dem wax lépp. Soxor li ñuy waral dafa bëri parce que xoolal même Sénégal ma gis gars yi di enregistré nit ñi dugg seen fii privé yi di jël ay photo jàmbur yu bon di ko dugal si internet pour yàq sa life. Dimbali ma bakka jàddel si waat si kër ga.